te nag vidéo bu am solo lañ def. Vidéo bi képp kuy seetaan suñuy vidéo ci jàngale yi français en wolof di nga ko yittewoo, parce que tey ci vidéo bi dañu leen wan nag ngeen def ba télécharger benn PDF boo xamante ne si wolof en français la. PDF boobu dina leen permettre ngeen mën a jàng wolof en français. mais balaa ñu commencé vidéo bi dinañ ñaan ngeen abonné ak activer cloche bi te ngeen like vidéo bi partagé ko. léegi pour télécharger PDF bi vidéo bii ngeen seetaan nii da ngeen di bës titre vidéo bi ngeen di bës pour mën a dem ci description bi, parce que ci description bi lañ def lien de téléchargement bi. léegi da ngeen di bës titre bi moo nekk noonu ñu encadré en bleu, da ngeen koy bës ngir mën a gis description bi. après su leen indee ci description bi ngeen bës fi ñu bind afficher plus foofu ngeen di bës. après description bi leen ci intéressé mooy fi ñu bind lien du PDF, foofu ngeen di cliquer pour mën a dem ci page de téléchargement bi. après bu leen ko bësee leen indi ci page de téléchargement bi. léegi pour ñu télécharger PDF bi di ngeen gis foofu benn icône bu ndaw ci kaw. benn icône bu ndaw ci kaw mooy nekk ci page de téléchargement bi. après foofu ngeen di bës ci icône bu ndaw boobu ci kaw foofu ngeen di bës. après fii leen indi ci page bii nii. bu dee indi ci page bi fii gis ngeen 6,2 mots PDF bi. après ngeen bës sur télécharger quand même, foofu ngeen di bës pour mën ko télécharger. bu téléchargement bi di waaj a tàmbali table bi lay indi. léegi pour que téléchargement bi mën a tàmbali da ngeen di bës bouton bu bula fi ñu bind télécharger, foofu ngeen di bës. instant yi téléchargement bi démarré na. léegi pour ñu mën a gis li ñuy télécharger dañuy génn application YouTube, parce que application YouTube bi ñu bësee ci lien bi dañoo yóbbu application Google Chrome ngir ñu mën ko faa télécharger. pour ñu xamul Google Chrome moo nekk nii. après ñu bës ko, suñ ko bësee dañuy bës 3 points yële ci kaw. 3 points yële ci kaw ngay bës. après ñu bës fi ñu bind téléchargement. dictionnaire bi moo nekk nii. instant yi téléchargé wu na ba pare. suñu neexee mën nañoo génn dugg ci PDF bu fekkee amuñu PDF ñu téléchargé ko, wala ñu bës ko nii mu yóbbu ñu directement ci PDF ngir ñu mën koo lire. kon bu ñu neexee instant yi mën nañ ko bës bu fekkee suñu téléphone am na PDF mu yóbbu ñu PDF, parce que am na téléphone yoo xamante ne si day wàccaale ak PDF. après instant yi mën nañ koo bës, wala bu fekkee amuñu PDF mën nañoo dem télécharger ci PDF ngir mën a lire dictionnaire bi. instant yi ñu bës ko. après gis ngeen suñu téléphone am na PDF yu bari, mën nañoo xool benn PDF ñu ubbi ko si. dictionnaire bi moo nekk nii. français en wolof. lii nag pour jàng français tax ko jóg, jàng wolof moo ko tax a jóg, moo tax ñu créé ko. waaye ba léegi mën nañ ko utiliser ngir jàng français, parce que PDF bi baat yu bari yi ci nekk da leen ko traduire ci français, te moom ci commencement bi lay tàmbalee. bu ngeen xoolee baatu A la commencé. kon tey
loolu moo nekkoon vidéo bi su fekkante ne neex na leen da leen ñaan ngeen abonné activé cloche bi te ngeen like ko partage ko ñu leen di jox diire ci yeneen vidéo jaa ngeen jëf.